ay sama gars yi tak sa baari ñu naan LFLP dip nee na ñiy jaay seen taat dëgg seen cër du feeñ xoolal ma punchline boobu xamoo taat mooy cër mais ñi jaay taat dëgg seen cër du feeñ maanaam dañu am benn respect parce que respect mooy cër mais nee na tamit ñi jaay taat dëgg seen cër du feeñ maanaam vrai jaay taat bi non du physiquement nga koy jaay quoi muy maanaam ñi jaay seen ngor wax ak nit ba pare nga dem trahir ko ñuuxul di ba pare dem xamal ko nee na jaay bu taat boobu noonu moo gën a garaaw seen ñooñu dëgg ñooñu jaay taat dëgg seen cër du feeñ parce que ay traître lañ quoi intérieurement lañ koy def quoi yu na am seen beneen bi mu ne hip hop Galsen rappeur bi ñu mos a booloo comme ay corde de guitare xam nga corde de guitare moom ku nekk si yoon ngay jël mais ngay jël ne guitare gi mooy hip hop mais fi ma gën a gaañ mooy seetu ak sama nigga nee na ci seetu gars yi dama leen jàppee xol ñu jàppee ma poche quoi di ma use dóor may kuuba mais nag li ñuy war di war noonu am na ku fi des kàlla mu ne sama nigga waxul samay nigga sama nigga da nga koy déglu boy di triste xam ne mu ngi jooy di maanaam di show love benn gars boo xam ne dafa fidèle quoi bi kuuba yi ñëwee quoi moo tax mu ne arrête ma niggas mais I got love for ma nigga sama nigga